بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ni ñu leen ko daan waxee digge leen ko woon ci seen chaîne bu mag bi di Shabiba TV noonu la ñu fas yéenewaat ñëw ànd ak yéen ci seen émission bi nga xamante ni mooy émission bi nga xamante ni bi mooy safoo daara yi sëriñu daara yëpp di ko safoo muy émission bi nga xamante ne bi moom la ñu tuddee jotaayu daara yi ngeen di ci ànd ak seen mbokk Oustaz Abdoul Aziz Thiam ma dellu siwaat tey di leen nuyu bu baax a baax a baax di leen ziyaara waaye di leen balu xaq di ñaan yàlla tabaraka wa taala yal na yàlla boole ñu nangul di leen ndokkeel ci bés yu tedd yi ñu génn te mu nekk bés yoo xamante ne bi tabarakallahu Sénégal yëpp ànd nañu kenn ku ci nekk jox sa loxo moroom balu ko ak loxoy xol boobu laay jël jox ko mbooleem ñi nga xamante ne bi ñooy topp chaîne bii di Shabiba TV waaye di topp it seen émission bii di jotaayu daara yi maanaam sëriñu daara yi ak képp koo xamante ne bii rek daara itteel na la di la jox sama loxoy xol boobu di la baalu àq bu baax a baax a baax di ñaan yàlla tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole nangul ñu lépp loo xamante ni bii jaamu woon nañ ko ci biir koor gi waaye it nangul ñu it lépp loo xamante ni bii defaloon nañ ko wala boog defaloon nañ ko suñu bopp ndax lu ñu def suñu bopp lañ ko defal ci ay yiw ci ay mbaax yàlla na yàlla boole ñu ko nangul fa tabarakallahu di nuyu bépp téléspectateur boo xamante ne bi yaa ngi topp émission bi ci chaîne bii di Shabiba TV di leen ñaanal yàlla tabaraka wa taala yàlla na yàlla may leen ay xel yu sell may leen xol yu dal may leen it lépp loo xamante ne bi jële ngeen ko fi mu nekk loo xamante ne bi njëriñ lay doon njëriñu àdduna waaye njëriñu àllaaxira mbokk yi seen émission bi nga xamante ne bi mooy jotaayu daara yi bu ngeen seetloo weeru koor wi yëpp dañ ko doon def fii ci biir studio bi ndax ay conditions yoo xamante ne bi tabarakallahu lépp dafa waroon a daje waaye ci yoo xamante ne bi ku xam koor xam ak situation bi ni mu mel ni mu xatee taxoon ñu taxool émission bi andi ko fii ci biir studio bi waaye seen mbokku Abdoul Aziz ak ñi nga xamante ne bi ñoom lay àndal ñëpp tabarakallahu toogaat nañu waxtaan pour lan andilaat leen seen émission ci seen biir daara yi kon na bépp sëriñu daara préparé et waxoon naa leen ko ci réseaux sociaux ya képp koo xamante ne bi bëgg nga ko jot rek incha allahu boo jokkoo ak ñun boo jokkoowee ak ñun incha allahu rabbi équipe bi dinañu ànd ñëw ba ci sa daara jëlal la sa daara xool li nekk ci daara ji xool yan jafe-jafe la daara ji di dund lépp loo xamante ne bi mën nañ koo jàllale ñu jàllale la ko incha allah pour wutal la ci solution ci sa wàllu daara kon daara yaa ngi noonu li ñu tax a jóg lan la mooy fexe fësal alquran ci biir Sénégal comme ni nga xamante ne bi noonu la fi alquran ji lëmbee fan yi nga xamante ne bi tabarakallahu dégg nañu yu bare bari loo xamante ne bi mën nañu wax ni sunu mag ñu njëkk ñe wala boog sunu maam yu baax yooyu buñ leen yeewaatoon wax leen ni lii am na ci Sénégal ci wàllu alquran fa tabarakallahu mu nekk loo xamante ne bi dañ koy rafetlu kon loolu moo yëkkati émission bi fépp foo xamante ne bi daara nga fa ak lu mu ruqe bëgg nañu dem foofa xool daara ji ni muy dundee xool daara ji ni nga xamante ne bi situation yi li muy soxla ngir bu sunu kàddu amee fenn fu mu yegg képp koo xamante ne bi bëgg nga jàppale daara jooji ak noo ko mënti jàppale incha allahu rabbi ñu mën cee def sa loxo kon lii mooy émission bi ma ciy tàllal bépp sëriñu daara ma ciy tàllal sëriñu daara yëpp ma leen ciy tàllal loxo di leen ci ñaanal subhanahu wa taala lépp loo xamante ne bi bëgg nañ ko ci yàlla nañu ko yàlla boole defal kon émission bi mi ngi noonu fa tabarakallahu mi ngi ñëw ci seeni biiri daara waxtaan ak yéen kon fésal alquran moo tax émission bi jóg fésal alquran nag façon bu nekk lañ ko mën a defee waaye ñun fi ñu ko mën a jaarale ginnaaw njàngale bi nga xamante ne bi sëriñu daara yi ngi koy def ñun liñ ci mën mooy fexe feeñal njàngale mu rafet moomu sëriñ daara bi di jàngale ci daaraam am na yuy jàll xam naa bu ngeen toppee yi weesu incha allahu rabbi bu ngeen ko suivre ci Shabiba TV di ngeen ko ci gis képp ko dem ci Shabiba TV boo defee jotaayu daara yi ak Oustaz Abdoul Aziz Thiam di nga ci gis yu bari nga topp ko kon di nga gis ni li ñu yëkkati mooy fexe
la nit ñi umpale woon ci biir daara ñun ñu génneel leen ko. loolu mooy suñu yitte ci wàllu alquran, loolu mooy suñu yitte ci wàllu sëriñu daara yi ak daara alquran yi nga xamante ne bi ñoo nekk fi biir Sénégal. wax naa ni fépp fu daara ne bul hésité boo yaakaaree ni ak lu mu sori incha allahu rabbi équipe bu Shabiba TV am nañu pastef gu toll ni fu daara nekk ak lu mu sori nga dinañ la fa fekk bu fekkente ne bi jokkoo nga ak ñun ñu xam fi sa daara nekk wala ñëw fa tabarakallahu gis nañ ni am na émission yu bari yoo xamante ne bi génn nañ dem ba Louga ak yeneen yoo xamante ne bi sax mi ngi ci yoon bi di ñëw. kon lu daara sori bul hésité wooteel boo wootee rek incha allahu rabbi dinañu ñëw ci sa daara fekk si la fa wane sa daara ak jàmbaar gi ngay def ci sa daara, liggéey bu am solo bi ngay liggéey ci sa daara. kon loolu mooy émission wu jotaayu daara yi. jotaayu daara yi nag boo ko déggee bépp daara génnewuñ ko ci. képp koo xamante ne bi yaa ngi jàngale alquran fa tabarakallahu muy internat fa dinañu ñëw ci sa daara fa tabarakallahu ubbil nañ la sunuy bunt, ubbil nañ la lépp loo xamante ne bi pare nga pour joxe sa daara, ñu ñëw filmel la ko waxtaan ak yow ci wàllu daara jooja. ndax alquran ku ne xam na ko bokkut ak waxu kenn ci ñun. kon képp koo xamante ne bi yaa ngi koy joxe war a bokk ak ña nga xamante ne bi ñoo ko joxewul. kon la aay ba waxoon rek nii laa yastawi ashaabu naari wa ashaabul janna ashaabul jannati humul faizun. ñi jëm safara ak ñi jëm aljanna du ñu mën a yem mukk fa tabarakallahu ni ko aaya bi waxee ak ni nga xamante ne bi noonu la ko ñeneen am gën a am dégg-dégg ci périn ba. waaye liñ ci mën a wax rek mooy ka jëm aljanna ak ki jëm safara maanaam ki baax ak ki bon mënuñoo yem mënuñoo tolloo. comme mënuñoo yem nag mënuñoo tolloo li nga xamante ne bi moom la ñu war a liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala ba bokk ci ñi yàlla war a boole ca ña war a dem aljanna yàlla ñu ci yàlla boole ñun ñëpp. boole ci képp koo xamante ne bi yaa ngi topp chaîne bu mag bi di Shabiba TV, boole ci képp koo xamante ne bi moom bàyyi na ay yitteem, bàyyi ay xalaatam, bàyyi léppam ngir ñëw taxaw chaîne bu mag bi nga xamante ne bi moo fi ne fa tabarakallahu di doxal diine. léppam diine la tabarakallahu duñ ci sori fa tabarakallahu dinañ am yeneen ni émission yoo xamante ne bi dinañ ci wax lool, dinañ ci jéem a wax ci Shabiba TV incha allah. waaye li ñu yëkkati tey mooy képp koo xamante ne bi kàddug yàlla gi itteel na la, kàddug yàlla gi mi ngi ci yow, mi ngi ci sa xol, fexeel noo ñu jokkoo ak ñun incha allahu rabbi ñu ñëw ci sa daara taxawu la, ñëw ci sa daara waneel la ko, ñëw ci sa daara fexe ba àdduna yëpp xam sa daara ci fa mu nekk place bi, ci ay numéro téléphone yoo mën a joxe lépp bàyyiwuñu dara incha allahu rabbi. kon fésal kàddug borom bi subhanahu wa taala moo nekk suñu yitte, fésal njàngale sëriñu daara yi, liggéey bu rafet bi ñuy liggéeyal alquran, fésal xale yi nga xamante ne bi ñi ngi ci daara yi nekk ay xale yu ndaw war a mokkal alquran. ñi ngi jëm ci vacances, kenn ku ne xam ni daara yu bare fi mu toll nii ña ngi cay yóbbu xale yi di leen inscrire, waaye am na yeneen yoo xamante ne bi ñu ngi koy def ci suuf ci yoo xamante ne bi dëppawul ak sharia njëkk, waaye dëppawul tamit ak sunu culture fa tabarakallah. ñu bàyyi ko xel bu baax a baax fexe ba lépp loo xamante ne bi luy jëmale l'islam kanam la, luy jëmale alquran kanam la, ñu fexe cee taxaw. kon na sëriñu daara yi taxaw, kenn ku ci nekk na nga préparé te yëg ni incha allahu rabbi seen mbokk Abdoul Aziz dina ñëw ci sa daara bu fekkente ne bi jokkoo nga ak moom ci 77 566 86 73 77 566 86 73 ñu ñëw fekk si la ci sa daara xool nu sa daara toogee, xool nu daara ji di dundee. kon fésalit alquran, fésal ndongo yooyu, fésal xale yi nga xamante ne bi ñi ngi mokkal alquran ci âge bu ndaw tabarakallah, nga xamante ne bi fii ñu toll bari na ci Sénégal loo xam ni li ko mën a régler, li ko mën a defar mooy ñii nga xamante ne bi ñi ngi leen di meññ ñuy jóg, ñu fexe leen jàng leen diine, fexe jàngal leen alquran, fexe leen cee yar ba bu ñu màggee lu bari lu ñuy dégg ci sunu réew mu ñuy jaaxal ñoom du leen dal incha allahu rabbi. comme li nga xamante ne bi moom moo xew ci jamono, coow lu bare am ci ay pétrole mi ngi fi nekku fi, ñu ngi defaruñu loolu yëpp bu fekkonte ne bi teg nañ sunu yoon ci ni nga xamante ne bi noonu la ko yàlla bëggee woon. ndax ba mu ñu ko rëddalee jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, buñ ko toppoon jàngat ko comme ni ñu ko jàngatee, kon problème bii ñu am ñun ñëpp duñ ko am. kon lii régler société bi, lii régler fi nga xamante ne bi moom la ñu dëkkee, lii dalal adduna, lii dalal Sénégal, lii dalal li nga xamante ne bi mënul ñàkk ci ñun
pour nga xamante ne bii mooy tax sunu dund teey mooy tax sunu dund baax mooy alquranul karim. kon faw ñu delluwaat ci alquranul karim comme ni ko sunu maam ju baax ja waxee woon nga xamante ne bii lim na fukk yoo xamante ni waxoon na ni Jibril ñëw na yóbbu ko ñëwaat na ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bu mu ñëwee daf koo jël yóbbaale lu bare bokk na ci barke bokk na ci kersa bokk na ci yu bare bokk na ci lim fukk la mën nañu koo lim waaye ñu gàttal ko rek ngir temps bi. li ma ci yitteel mooy alquran jooju nga xamante ne bi jàngatuñu ko te yàlla rek tax ñu ci ëpp ñi ngi yóbbu seeni doom daara ngir lan ngir mu mokkal alquran ba mën a dem bokk ci concours yi nga xamante ne bi daa am ay millions. kon tabarakallahu loolu bu fekkente ne bi mooy yitte ci alquran kon sa yitte tuuti na lool ci alquran. sa yitte ci alquran dafa war a nekk doom joo am képp koo am fexeel mu xam lan mooy alquran képp koo am fexeel mu jàng alquran képp koo xam fexeel mu bëgg alquran képp koo am fexeel muy xeeñcu alquran ndax li nga xamante ne bi bu ko ci fekkee dina mën a teeyal dundam. alquran rek mooy koo xamante ne bi ci ku mu nekk ci yow sa dund yëpp dafay sell ndax loo bëgg def rek automatiquement dina am aay bu lay tere nga xam ko ak nga ñàkk koo xam nga miin ko nga ñàkk ko miin automatiquement dina am lu ñëw ci sa xel wax loola ni la lii ngay def kat baaxul. alquran mooy def loolu ci doomu aadama kon dund diine rek moo am njariñ dund diine rek moo am solo dund diine rek la ñu war a def kon tabaarakallahu yàlla na yàlla may ñu dund diine. kon émission baa ngi noonu li nga xamante ne bi mooy hadaf bi moo ko yëkkati mooy fexe ba Sénégal wala boog fexe ba àdduna yëpp ñu ànd yëg ni Sénégal kat alquran mi ngi fay liggéey bu am solo sëriñu daara yi ñi ngi fay liggéey yu am solo ndongo yi ña ngay jàng alquran daara yi ñi ngi taxawu nit ñi pour wax ni daara yi tabaarakallah du ñëw rek jël sa doom sànni ci daara ji dem sa yoon déedéet waaye fexeel ba li daara ji di laaj ci wàllu lu bari boo defee sa li nga def war a def ba pare nga dimbaliwaat daara ci beneen côté boo xamante ni bi yow yaa koy jël volontairement ci sa bopp nga defal ko daara te yàlla rek tax. kon lii la daara soxlawul ku koy wane ci média bi di ko suufantal di ko tuutal. waaw di wane ni daara yi jàngalewuñu di wane ni daara yi dañuy yalwaan loo xale yi dañuy exploiter loo xale yi li ne ci mbedd mi ci ay nit yu yalwaan te newuñu ci daara ñoo ëpp fuuf ñi ne ci mbedd mi yalwaan te nekk ci ay daara te képp koo xamante ni bi yaa ngi yalwaan nekk ci mbedd mi yalwaan te nekk ci daara heure lañ lay may heure bi ngay génn pour yalwaani ko heure ba ngay ñëwaat pour jàng si ko léeg-léeg nga tese koo xamante ni bii nag da nga koy laaj ban saar la yem muy nakal nga na xoolal daara yëpp jàngale wuñu te fekk ni moom boo ko laajoon sax xamul sax lan mooy jëmmi daara. am na ñoo xamante ni bii nag ña ngay ay xale tuddee fa ñu nekk daara te bu ñu xëyee suba teel mooy génn leen ngeen dem wuti lu ma dundee man ñoom sax tabaarakallah lu ñu dundee baax na sa yoon nekk ci lijjantiwoo ko yooyu yëpp a ngi ci biir dëkk bi te ñu xam ko. kon ñi nga xamante ne bii yàlla mi ngi leen dimbali ñu yor seeni daara xale yi di fay yor ay internat yu moderne yoo xamante ne bi tabaarakallah yàlla bu leen yàlla catu yàlla bu ñuy sunu làmmiñ bu mu leen catu ci defar gi ñuy defar daara yi ci toppatoo gi ñuy toppatoo xale yi mu wóor leen xale yi bu ñu jëlee feet sax ba dem ñibbi seen kër du ñu bëgg a toog seen kër ndax lan la ñuy am ca daara ja mënuñu ko am ci kër gi ndax daara ja leen di gënal. kon tabaarakallahu mbokk yi émission baa ngi noonu daara yi ko yëkkati daara la bëgg a wan adduna yëpp fi daara toll daara la bëgg a wan fi nga xamante ne bi lépp daaraa ngi koy liggéey fii ci Sénégal sëriñu daara yi di ko liggéey fii ci Sénégal njàmbaaru l'islam yi xale yu ndaw yooyu di mokkal alquran ci âge yu ndaw ci âge yu doy waar sànq rek ñu ngi ciy gis koo xamante ne bi tabaarakallah 8 ans la am mokkal alquran mokkal mu rafet te daara yooyu bari na ci Sénégal bari na kenn mënu koo lim. boo ñëwee fii biir Dakar am na fi boo demee feneen Kër Massar ci biir Ndakaaru am na fi boo génnee ci région bi kenn mënu laa limal daara ya fa nekk tey génne ay xale yu ndaw yi mokkal alquran ci mboolem riwaaya yi nag mboolem riwaaya bu njëkk da ngay gis daara joo xam ne benn riwaaya rek lay mokkale mais léegi nga gis xale yi kenn ku ci nekk bañ na ko ba yenn concours yi sax boo demee liñ lay laaj ban riwaaya ngay jàng nga gis façon riwaayaat yëpp tabaarakallahu daara yaa ngi ciy def yitte yu rëy pour rek alquran jëm kanam. kon nañu jàppale sëriñ daara yooyu nañu jàppale daara yooyu nañu jàppale ndongo yooyu nañu jàppale sunu rakk yooyu nañu jàppale sunu jarbaat yooyu nañu jàppale sunu doom yooyu ndax bàyyi nañ fi lépp ñëw ngir alquran
jël alquran def ko rek muy seen àndandoo ànd ak moom nekk ak moom guddi nekk ak moom bëccëg mokkal bu rafet ñi ko njàng mu rafet njàng boo xamante ni buñ la ko jàngalee nga yaakaar ni sax Cheikh Mahmoud Khalil Khusari moo ko jàng kon tabarakallahu mbokk yi lii mooy émission bi nga xamante ni bi mooy jotaayu daara yi lii ab ubbite la woon rek boo xamante ni bi dañ leen koy ubbilaatal ci ginnaaw bi nga xamante ni bi amoon na ñu bër ci weeru koor wi doon defee émission yëpp fii comme ni ma leen ko waxee woon ci commencement bi waaye ubbiwaat nañu bunt yi incha allahu rabbi ñi ngi fas yéene taxaw képp koo xamante ne bi bëgg nga ñu ñëw ci sa daara ma leen di fàttaliwaat numéro bi 77 la 566 86 73 seen mbokk Abdoul Aziz Thiam ngeen jokk ak moom ñu ànd ak équipe bu doy ànd ak équipe bi ak seeni matériel ñëw filmer daara ja wax li ne nga xamante ne bi moo nekk ci biir daara ji kon mbokk yi mi ngi noonu seen émission la jotaayu daara yi fii ci Shabiba TV di leen fàttali nag ni ci YouTube bi ngay dem am ko boo demee ci YouTube boo defee Shabiba TV incha allahu rabbi di nga am lépp loo xamante ne bi soxla nga ko ci sa wàllu diine bi benn la ci émission yi yeneen ya nga fa ci lépp loo xamante ne bi nag ci wàllu diine la kon bii mi ngi fii rek ci wàllu daara yi kon wa axiru daawana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين